abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi tey la àllarba fukki fan ci shawaal muy weeru kor yi di fukkeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ca gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñeenti fan ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fukki fan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci àllarba ja rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo àllarba ju nekk des cee teete rek waccandiku ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca tàggoo wala ku ca watu. ñaanu bis bi yow sunu boroom yàlla na nga ma jéggal samay ñaawteef bisu fayantoo ba rabbi xfir li xaati'ati yawma diin rabbi xfir li xaati'ati yawma diin. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ngir yàlla ñeent fukki julli ci mbooloo moo xam ne dana dab kàbbar bu njëkk ba dees na ko bindal ñaari dañtalu ci sawara ak dañtalu ci naafiq. xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man salla lillahi 40 yawman fi jamaatin yudriku takbiratal ula kutiba lahu baraataani baraatu min an naar wa baraatu min an nifaq rawahu Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h43 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett tisbaar 13h36 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn takkusaan 16h36 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn timis 19h22 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar gée 20h33 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekku Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h58 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñett di so 19h18 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. yaa man safaani shakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.